Sonko lañ gëm Sonko barke Sonko wala Sonko génn Sonko publicité ak léegi transfert d'argent dafa xew ñu ne léegi bala ngay am puce téléphone il faut nga identifier ko pour nga identifier ko il faut nga am carte d'identité moo tax léegi xale yëpp am carte d'identité pour ñu mën a am ñu mën a identifier si. salaamaaleykum wa rahmatullah sawar naa lool ci tontu mbokk mi li muy wax ni wax dëgg yàlla ay argument la waaye nag maanaam tappale moo ko lal liñ naan kalimatu xaqin uridat bihal baatilu baat li muy wax dëgg la waaye nag ay fen ak diabolisation moo ko lal dégg naa nag benn mbokk dugal ko fi ba pare di saaga rek saaga moom amul sens kii li muy wax argument la te dëgg la kenn mënu koo teggi waaye nag lim lal ci ginnaaw fen yim lal ci ginnaaw ak diabolisation bi mu lal ci ginnaaw ñun mën nañ koo teggi bu baax a baax a baax a baax moom reconnaître na lenn mooy caravane bi nga xam ne mooy traîner ay foule ay ndaw di ci topp mu jaral leen lu nekk mooy caravanu Bassirou Diomaye Faye léegi nag mu ne problème bi mooy est-ce que xale yooyu am nañ carte d'identité foofu la manipulation bi nekk foofu la diabolisation bi nekk dafa bëgg gëmloo Sénégalais yi ne leen ñi topp Ousmane Sonko ay ndaw lañ ñoo xam ne amuñ carte d'identité mais loolu moo dul dëgg xam nga lan mooy dëgg mooy léegi dañoo toll ci jamonoy Wave jamonoy Orange Money te loolu ma nga tàmbali woon ci jamonoy Wari ak jooni jooneek yu demee noonu transfert d'argent yooyu moo tax léegi ndaw ñi dañoo am carte d'identité léegi xale yépp am nañ carte d'identité transfert d'argent bi moo tax xam nga xale mooy liggéey te booy liggéey da ngay soxlaa def transfert lum néew néew di nga soxla léeg-léeg envoyé benn 1000 francs wala ñu war laa envoyé benn 1000 francs pour ñu envoyé la ko il faut nga am téléphone pour nga am téléphone il faut nga am puce Tigo wala puce Orange wala beneen puce bala nga ko am il faut nga am carte d'identité boo xam ne ci lañ koy identifier léegi nag ñun ñëpp reconnaître nañ ne xale yëpp am nañ téléphone am nañ puce ñi ngi def ay transfert d'argent xale yooyu bala ñoo mën a def loolu il faut ñu am carte d'identité ba pare moo tax xale yëpp léegi am nañ carte d'identité li amoon bu njëkk amatul léegi li amoon jamono Ablaye Wade jamono 2012 jëm ginnaaw 2012 bu yàggut bi laa wax de jëm ginnaaw loolu dafa changé bu baax a baax jamono 2012 ak léegi transfert d'argent dafa xew ñu ne léegi bala ngay am puce téléphone il faut nga identifier ko pour nga identifier ko il faut nga am carte d'identité moo tax léegi xale yëpp am carte d'identité pour ñu mën a am ñu mën a identifier seen tur ci seen puce ci seen turu bopp waaye tamit pour ñuy mën di def transfert d'argent ci seen turu bopp pas ñu ab carte d'identité jàmbur léegi nga ne ma ki am carte d'identité mën naa am ñu bindal ko ci carte d'identité non votant mais loolu Pastef da ciy liggéey bu rëy gis ngeen ndaw loolu tiktoker boobu tudd Lamine Niass théâtre yi mu doon def di sensibiliser xale yi pour ñu dem bindu ci yemul foofu mais Pastef daf doon wàcc ci terrain bi porte à porte di dugg ci kër yi di sensibiliser askan wi ñu dem bindu ci loolu ñun ñëpp xam nañ ne liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib gars yi dañ doon ran di bindu daaw ci koor gi bu leen ko fàtte daaw ci koor gi waa Pastef lañ gis ay ndaw di ran di bindu koor ay ndaw di yeewu njël xëdd ba pare dem di bindu ci da ngeen a gaaw fàtte kii li muy def manipulation bi du jàll xale yi am nañ carte d'identité te seen carte d'identité votant moo ci nekk ñii seen télé bi Amadou Ba la ñuy liggéeyal wax naa ko ci ngoon deuxième tour la ñuy lijjante te du fi amee bu soobee yàlla élection bi dañ koy gagné dès le premier tour avec 60% 75% seen manipulation bi du jàll Ousmane Sonko ay ndaw kese toppuñu ko coalition bi ëpp doole ci histoire Sénégal la bokk coalition boo xam ne ay nit ñu am électeur ñoo ci nekk jëlal Aïda Mbodj kan moo ko ëpp électeur ci diwaanu Bawal jëlal Cheikh Bamba Dièye Ndar Ousmane Sonko kan moo ko mën a gagné Ziguinchor jëlal waa Touba ak seen Cheikh Thioro nga xam ne bii passé même mairie bi nga xam ne sëriñ bee ko fiy teg Touba dañ ko gagné département Mbacké président conseil départemental bi di Sëñ Fallou ci Yewwi Askan Wi la demee woon ñun ñoo ko gagné waaye Yewwi Askan Wi Dakar lañ fa réewoon état ëpp na 100 000 voix téeméeri junni voix ëpp na ko kii manipulation bii muy def gaay du jàll Ousmane Sonko li ko topp du lu ndaw élection bi dañ koy gagné dès le premier tour coalition bi ñeneen dañ cee yokkuwaat Babacar Diop Thiès ñoom Mamadou Lamine kii laa bëgg a wax Dianté Mamadou Lamine Dianté yaakaar naa noonu la tudd ñoom Aminata Touré bi nga xam ne moo jiite woon
liste Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu génn ay Moustapha Guirassy ay Marito Niane ak ñeneen ñi nga xam ne ay porteurs de voix lañ ay influenceurs lañ lu mel ne ñoom Dame Mbodj ñoom capitaine Touré ñoom Cheikh Omar Diagne nga xam ne ay nit ay junniy nit bëgg nañ leen te fuñ jublu ñoom ña nga fa ñu mel ne ñoom Charles Émile Ciss ak ñeneen ak ñeneen ci ay góor ak ay jigéen ñoo xam ne ay leader politique lañ ñi ñëpp ñoo nekk ci coalition bi ak ñoo mënul lim élection bi bu soobee yàlla dañ koy gagné dès le premier tour ci ngoon waxoon naa leen ko nee naa leen télé bii di E-Media ci ay manipulation la nekk lii nag warul jàll.